sawara ak kursi yu aras te moo di la waate ci kër ga damay mel na ma melaatu te loolu damaa jàpp ne ci koy naafeq la yonent bi nag Seydina Abubakar jàpp ci loxoom indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal la nga waxaatoon mu wax la waxaatoon yonent bi ni ko am na ni ngeen di mel bi ngeen toogee ci mag bu ngeen ko doon continuer di bal jataay di waxtaane yàlla di ngeen dem bay saafoonteeg malaaka yi di ngeen dem bay saafoonteeg malaaka yi waaye comme mënu leen koy baril di ko takkoo kon mënu leen koy takkoo da ngeen fexe ba di ko bari mooy di bal jataay yi di waxtaane yàlla ak jataay yi di waxtaane Serigne Touba ndax Serigne bi jëndal yàlla léppam yàlla la kon jataay yi ñu di ko bari lu am solo la dafa bokk ci jataay yi nga xam ne moo jataay way texe te jataay ñaari jataay moo am jataay bi nga xam ne day waral nga texe ak jataay bi nga xam ne day waral nga texee di jataay yooyu texee di loolu nag walazimu man laysa yasaalu aabida li rabbihi ila xudaai xamida ngir loolu mën a nekk faaw ngeen wut ay àndandoo yoo xam ne ay àndandoo yu jub la ñuy doon ay àndandoo yoo xam ne daf leen di seen borom ay àndandoo yoo xam ne laa yazaalu aabidan duñ leen mukk di jaamu yàlla subhaanahu wa taala kon nit ki waxtu wu ne war nay xalaat ci diggante ak boromam di xalaat ci diggante ak Serigne Touba mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak yàlla ñun nag suñ lépp Serigne Touba la war a doon ndax Serigne bi moom fàggul nañu lépp Serigne Touba fàggul nañu lépp nga xam ne li ñu waroon a wut ci suñu borom lépp mu ngi Serigne bi te ku santul nit doo sant yàlla man laa yaskuru naasa laa yaskuru naa kon sant Serigne Touba ak di ko liggéeyal ak di ko kennal moo ñu war tey ñeneen ñi ci ne nekkul ci leneen lu dul Serigne bi daa bu mu nekkee Jolof léeg-léegi dañ daan bu tàkkusaan ma sama jot dana ànd dem ca tool bu ñuy wax sultaaniya dañ demee ba ci yoon ni Serigne Touba gis am mbooloo ñeenti nit ñuy góor genn garab Serigne Touba ne tekk benn xool ba yàgg mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbakke mun ma ñii de xanaa lay def sonn nañ te lee lool si maam si xam ne ko waaw Mbakke ñii de sonn na sëñ bi ne ko léeg-léeg ku ma ko doon defal Serigne Touba misaal ko ci boppam daan na man de liggéeyal ma bu ma ko doon misaal ci liggéeyal keneen day mel ni ab borom xam-xam bu ñëwoon ci àdduna di jaamu yàlla di ko jaamu ba am téeméeri at te jaamu ko yàlla nangu lépp mu faatu judduwaat ba muy ñetti yoon murit bu ma gontal menam gont képp dana ma ëpp loola loolu la xam si te ne murit bu ma gontal menam gont képp dana ma ëpp loola daan na ko nag ba léegi ngeen koo xam ëllëgee ma xiyaam ñoom yéen Sëñ Tuubaa lim ñuy wax lépp ëllëg a tax wax bi ñuy déwén ne dëkk bu naan Céyeen la ñuy fekk Céyeen Jolof ndax bi mu jógee gànnaar 1903 Céyeen la dem te wax loolu mu gis dem fekk leen Céyeen sëñ bi ne leen danaa bëgg ngeen xam ne lu ma leen wax te ñëwagul ngeen gëm ko xam ne dëgg la Sëñ Tuubaa li war a dëgg la moo tax ay waxam kenn ci sikk sàkk waaye nag daa ñëwagul moo tax muy ëllëg yamul xiyaam waaye bu ñëwee leen xam ne Sëñ Tuubaa ñëw ko lépp dëgg la kon ku am ku mel noonu da nga ko war a jàpp xam ne yow li gën ci nga ne Sëñ Tuubaa moo li yàlla yor lépp Sëñ Tuubaa ci gën ndax nee na yàlla ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mënoo bindal wax ne ku dul yow yaa ko ci gën xaq siwaaya bi xitaabil baaxi bi leen tihaaya liee bu umriya baaxi yàlla wax ne ko yiw yëpp daje na ci yow yow Sëñ Tuubaa mu bind ko uyu rabbi ilay suybat wa ila taxayri xad musibat kon Sëñ Tuubaa lay wax lépp wala leen doon lépp di sukkandiku wax moom mooy kan waaye lam doon moom xaabat maqaami an siwal baaxal karim wa annani abdul xadim laa rek inna lazina ilaa xuslu xaaba anil kaw ni wa fustu kon moom lam doon kenn mënu koo xam waaye lam ñu wax ca lenn lam doon rek moo def na dee sukkandiku xam moom doyam lenn ci tolluwaaye moom sëriñ bi kon waxtu wu ne dañuy xalaat ci lu ne nit ki daa war di xalaat ndax nit bu xalaatul mu bàyyi muy ñëwee suñu borom bay bind doomu aadama wax ne doomu aadama moo gënal ci lépp wala xadd karam naa bànni aadama daañu ko fa dañ naa ko ala kasri ma gënal ko ci lépp loolu li ko waral mooy nit yàlla da koo mooy mu am xel te xel mooy xalaat Sëñ Tuubaa sax nee na ki nga xam ne daa xalaat ba amul yàlla convaincre ko mu dugg ci diina ji moo gën a matu gëm ki nga xam ne daa judd ay waajuram nekk ay jullit rek mu nekk jullit
kon xumbaay murit gi yóbbaale ñu te jéemu ñoo xam sëriñ bi jéemu ñoo gëstu ci lu ne lan la kon ñu koy jéem a gëstu di ko jéem a xam te Sëriñ Tuubaa lu su koy gën a gëstu rek di gën a xam dëgg la Sëriñ Tuubaa dëgg la Sëriñ Tuubaa dëgg ku wér la waaw te lu su koy gën a gëstu rek di xam dëgg la kon nit ki da war a xalaat ci lu mu nekk daayira bi nga ñëw di nekk sax dimanche ngay ñëw nga nekk nga xalaat daayira bii ma ñëw ndax am na lu may jariñ wala ndax lii di xalaat daal mais bul ñëw rek ngir mbooloo mi ñëw ak xumbaay ba xamoo li nga nekk mooy lan yàlla daa bëgg nit ki lu mu ne lu ne mu xam ko di ci xalaat ndax suñu borom loo tax mu jël doomu aadama mu gën a guddi lépp ndax xel mu ko may muy xalaat moom moo tax mais bàyyi ma yi lan la wutee ak nit ñi bàyyi ma yi dañuy am bànneex dañuy sëy di am bànneex di am lu ne dañuy am mais du xalaat moo tax nit bu nee ba du xalaat rek moom bàyyi ma yi ñooy am li mu bind bari na li mu wax bari na li ñu fi bàyyi bari na léegi-léegi ñu waxtaan nit ñu la sama bàyyi nee na ma Sëriñ Tuubaa nee na loolu lu ko gën a wér na ñii di dingat Sëriñ Tuubaa ak di dingat xis yi di nettali ñoom li di nettali moo gën a yàgg ki naan Ibnu Taymiyya nee na wala nga naan Buxaari yu nee na wala Muslim nee na ñun Sëriñ Tuubaa ba fi jógee léegi bu dee ko téeméer kon bu nee Sëriñ Tuubaa menn mag nee na loolu lu ko gën a wér amul ku mën a gëm hadiis nag boo xam ne ay junni at la Sëriñ Tuubaa nii ba fi jógee léegi mën téeméer at mën a gëm lay wér da ngaa naa fekk waaye Sëriñ Tuubaa moom lu wér la lu wér la li ñuy xis yi nettali lu wér la sëñ Alaaji nii téere yi ñuy def ñu naan garabu Tuubaa am na muy sax ñu ko jàng naan dina ak pour ñori te sëñ Abdourahmane Mbacké daa digul ci làmmiñam mu ne sëñ Alaaji daa maandu waaye lu wax ne wér na xam nga daal léeg-léeg da ngaan siiw na wala wér na nee na lépp wér wala lu ma gis dama ko yokk ci sëñ Ibrahima parce que sëñ Tuubaa du ay caaxaan dañ koy gëm di ko dund noonu xam ne li ñu nekk lu wér la nit ak i noppam nga mën a jël paaka jam ko mu faatu boo xalaatoon doo ko def moo tax yàlla ne afalaa tatafakkaruun leen xalaat dee leen xalaat ndax nit bu mu xalaat rek mën naa def lu ne kon nit ki lu mu nekk rawatina murit ak murit day war di xalaat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa tukkeem bii lu ne mu daj ko ngir suñu jëm yi day war di xalaat Sëriñ Tuubaa day lii mu daj lan moo tax mu daj ko Sëriñ Tuubaa yoon na mu yoon na waaw kon alxuraan afalaa tatafakkaruun yi bari na lool xanaa bu ngeen xalaat kon Sëriñ Tuubaa mi ñu ne nañ koy jéem a xam Sëriñ Muntaxaa wax na ko nañ koy jéem a xam nee na yoon yi fu mu yegg nee na murid yi ñoo ko yeggal Sëriñ Muntaxaa loolu la waaye nag xamuñu Sëriñ Tuubaa nan ko war a xamee dunduñu ko nan ko war a dundee naan ni Sëriñ Tuubaa ku ko dund malaaka yi ñooy say nawle wala ñu gën leen bu demee ci barab lañ mel noona murid noonu lay mel te bokk na ci mandargal xol bu baax muy loolu yenn salaatam naa toog ak saxaaba yi am kenn ku ñëw muy leen ku bëgg a gis ñu àjjana na xool kii di ñëw ba jotaay ba jàllee am kenn ci ñoom ku dem seeti saxaaba boobu ni ko ana ci loo nekkoon ba tax yeneen salaatam wax li mu seen ci yow mu ni man de jaam yàlla yi gën a jaam yàlla képp laay def waaye leen daal seet naa la sama bopp mooy lu waay am yéene naa la ko maa ngi jégalu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah